adversaire bi di nuyu waa Pikine ak waa Rebeuss yi ma àndal ñu ñëw supporté ma père comme nu koy waxee rek adversaire bi xam naa ko ñu ngi jëm ci bis soreetul ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ndam incha allah ci barke Cheikh Saad. Alaaji Malick ndax yaakaar nga ni combat bi war na am xeex de. HBK yi combat bi xeex mënu cee ñàkk. ah. ñaar ñii foog ñu xeex. foog ñu xeex. mënta ñàkk. Lat foog ñu xeex. Mawal. ah. HBK lamb ji kay gars yi bu ñu fi ñëwee kay ñëpp ku ñëw seetaan si lamb ji da ngay bëgg mu am xeex bu neex da ngay bëgg mu am xeex bu saf-saf. bu saf. moom xam nga xeex sax mu ko waxul sax. Boy Niang. maa ngi jaaree sama papa moo faram. yéen damaa bëgg ngeen déglu bu leen ma fonto. maa ngi jaaree suñu papa suñu kilifa seen morom. maa ngi jaaree suñu papa. waaw moo faram. waaw. maa ngi jaaree waa Guèye waaye di jaaree njabootam yëpp. mi ngi fekk ci combat sax mais sinon dañuy ñëw ba foofu jaaree si ko. dëgg la ñu ngi koy jaaree bu baax combat bi dina am xeex dina am bëre. day dépendre ci adversaire bi rek combat bi ñëpp ñu ngi koy xaar te combat bu neex la suñu frère tëgg ko muy Baye Ndiaye bu jour ba yow la ñëw def fulaak fayda ak jom rek maa ngi moom incha allah. xeex bi dina arrangé baax na ci yow. non man xale laa lépp arrangé na ma man ak moom bu ñu seggee dara bu bàyyi du ma bàyyi incha allah. xam nga HBK yi li tax man la ñaar ñi mënuñu bañ a xeex kii dañ ko dàkkantale le puncheur du Waalo ndax xeex bu nga xam ne da koo samp ci làmb ji ba ñëpp ràññee ko ci kii tey bu nekkul woon mbëru làmb boxeur lay doon parce que boxe la njëkk a def moo tax man la ñoom ñaar mënuñoo bañ a xeex ndax xeex bi moom mooy ubbi làmb ji seen diggante ñoom ñaar. Lat damaa gis ci combat yi nga bëri est-ce que mos ngaa bëri koo mag comme ni nga magee Boy Niang. ko magee ni ko jiitoo ci làmb da ngay ñëw ci làmb ñu ngi wax xeex mais donc man li ma gënoon a seet mooy Lat danaan xeex mais après mu bàyyi ba ñu bëri parce que dafa mel ni day naxaat. dafa gëj a pët. waaw benn bëggaay. waaw boo koy xool man bëri naa fi may mag bëri naa fi may morom. s'il vous plaît tëgg mi waay bàyyi leen ko ñu déglu waay. yéen bu ngeen bëggee lu neex. man gënu leen maa doonu géwël maa leen dàq tëgg foofu damaa bëgg ngeen ñu rek waaw. ayca nag. donc benn bëggaay. waaw. defe naa ci gàttal rek defe naa bëri naa samay morom bëri ak samay mag samay rakk defe naa laa bëri ñu waaw loolu laa bëgg doomu ci bëri ku la gën a nekk xale. waaw bëri ku la gën a nekk xale. ci gën ma ko nekk xale bu ko jëkk a bëri rek loolu rek la mais Mago. ah Mago. waaye per bégaay kii kii ku xool jaalam bii laa la wax ne ñun suñu baax ku xool jaalam bi nekk ci gémmiñam gi li muy nëbb ñu dóor ko ah nga ne kii du xale waaye gars yi dañoo xamul rek waaw loo bëgg ci jàng da nga ko bëgg a yokk. kon jàll non jàll bi kenn du ko yokk dañuy bëri daan rek incha allah bu neexee yàlla suñu Boy Niang. père su ma fàttalikoo la dëggeen ba muy nekk ci làmb ba ñu xam ko ñu naan la dëggeen numéro 2 su ma fàttalikoo boobu ma fekk man lii ta caare maa ngi jàng waaw kon moo ma mag ci làmb moo ma jiitu loolu mu nangu ko ak mu bañ ko ñëpp xam nañ ni moo ma mag ci làmb moo ma jiitu waaye nag dañoo nekk ay xale liggéey def fulla ak fayda ak jom ba mu egg ci moom te ci loolu la ñuy continuer dama koy wax chaque jour te loolu sama ambition personnelle la làmb moo ñu boole ñu war a bëre waaye yàlla xam na ni sama ambition personnelle du pour kii bilaay walaay te li may wax dëgg la ci moom. mais non xam nga lan moo ma jaaxal kii dafa daan waatee saa rek ba pare nga ne sa ambition loolu mooy la. mën na
dafa jéggi te dafa dugg kii jaway am lu mu fa def. Bécaye na ngeen dem bàyyi leen ni kii def boobu jéggi. moom la wax moom la wax. ci kàttanu Yàlla du jéggi moom xam nañ du jéggi dañuy wax ne waaye du jéggi. ci kàttanu Yàlla moo ne. bu fekkee Yàlla may di diw ko. ci kàttanu Yàlla bougé ba fan nga ko teg. dégg nga man lépp lu may wax du ma teg du ma wax ci ginnaaw Yàlla. fan nga teg ci kàttanu Yàlla yow doo jéggi yow ba jour ba incha allah bu jour ba di nga xam ba xam damay dem wala du ma dem incha allah. ci kàttanu Yàlla doo bougé nag. ok ba jour ba incha allah. nag adversaire bu nekk am nga ko. alors nag am nga ko mais est-ce que am nga conscience que ne adversaire bu technique adversaire bu tactique adversaire bu naqaree bëreel ngay bëreel. waaw benn tànn kii dama ko yàgg sànni du léegi laa ko sànni dégg nga lu ma la dama ne la premier combat ba dernier combat ak kii Serigne Babacar Sy xam naa nu muy bëri la un peu de respect waaye un peu de respect nañ leen bàyyi saaga yi un peu de respect maa ngi jégalu. est-ce que ci yow am na qualité yu mu la mën a jégee dem yoonam comme ni ko Père Bécaye waxee. mbër bu nekk bu jëlee sa avance rek am na qualité bu mu la daanee mais déggalu ma la qualité bu mu mënti am damay dajale lépp fàtt ko kii du am dara ci kàttanu Yàlla. doo xam ne dara. Boy Niang du am dara. Boy Niang adversaire bu nekk am nga ko mais adversaire bu gën a naqaree bëreel ci làmb ji ñëpp nee nañu moom nga am parce que amagul mbër bu ko daan ba toog ci kaw est-ce que conscient nga ci loolu tamit. xam nga man dafa am loo xam ne dama ko bëgg ci combat te yàlla dafa def dama ko gis ci combat bi man dama nekk xale waaye dama bëgg combat yoo xam ne dañuy wax Boy Niang mënul def lii wala Boy Niang mënulul kii dara wala Boy Niang ki muy bëreel moo gën a nakkaree bëreel wala Boy Niang am na client dama bëgg loolu ci combat parce que day tax ma liggéey def fulla ak fayda ak jom te foofu laa jóge ba yegg fii nii te loolu dama ko dégg ci combat bi dégg naa ni gars yi foog gànn pour mu neex yaa ngi dégg bàyyi gars yi tëgg mais il faut ñu dégloon te dégg nga bàyyi gars yi ñu tëgg garaaw yaa ngi dégg ok yaa ngi dégg affaire bi du concours dëgg waaye gars yi ñu waxtaan tuuti kanam. géwël daawul yàq. géwël moo daan defar. mais Bécaye géwël yi yëpp lañ faral dañuy kii. géwël yi daawul yàq géwël moo daan defar te démb ba tey géwël lay defar bu leen yàq ay. yaa ngi dégg Père. waaw booy fi nga nekkoon neex na lool. waaw continuer waxtaan bi waaw. damaa bëgg ci bis loo xamante ni dafa def ñu ne Boy Niang mënul lii wala Boy Niang xanaa dafa def lu muy wut ci lii loolu day tax ma liggéey def fulla ak fayda ak jom boo xoolee sama combat yëpp noonu la demee ba ma yegg ci fii kii nag adversaire la damaa dégg ñu ne kenn daanu ko maa ngi nuyu sama mag amoon seen daan na ko mais nee na daanaguñ ko jëlee bu leer. non ma seen daan na. daan na ko champion maa ngi koy nuyu sama mag mais damaa bëgg incha allah le 13 man ak moom bu ñu bëree ba pare ñu xam ni Boy Niang champion dëgg la incha allah. loolu daal nga bëgg a def biir géej incha allah. est-ce que ni nga daan liggéeyee ci yeneen combat yi nga liggéeyee wala bii dafa am une préparation assez spécifique ndax dayoo bi combat bi am ci yow. su ma la naxul su ma la waxee dëgg yàlla xam na ni li ma liggéeyee ci bis bii mosu ma ko liggéey su ma la waxee dëgg incha allah parce que loolu nag bëgg bis bi rek moo ko waral xam nga wax ci dafa neex supporters yi foofu ñu wax waaye dafa neex la fekk bis bi man ak kii rek ñooy la ci géew incha allah. ñu ne pourquoi Japon. waaw loolu Japon dañoo bëggoon xool rek ay xale lañu boo déggee xale da ngay dem xool rek yokk suñu expérience ay xale lañu demul Japon yokk suñu expérience mais liggéey bi def nañ ko ñëw yeggali ñu toll nii wax amatul daal dañ def fulla ak fayda ak jom parce que ñëpp ñu déglu incha allah. Boy Niang dama dégg nga ni da nga yor sa booli fondé waa Guédiawaye ku ñëw di ko yàqal te yàq bi day dem kër la dëgg. non te waxuma loolu waxuma loolu. loo wax si waa Guédiawaye nag. Guédiawaye am na lu may wax si ñoom laa moo ma boole ak ñoom comme li may wax.
du ma changé communication ci loolu làmb moo ma boole ak ñoom samay adversaire nekk foofu ñu ñëpp ay frère la ñoo bokk ndey ak baay su ma bëree ñoom ba pare jeex na comme ni ma koy waxee bu jeexee jeex na làmb moo ñu boole man ak Lac de Guiers numéro 2 ñu bëree def fulla ak fayda ak jom bu jeexee ñu dem xool leneen mais Guédiawaye amul benn problème ak ñoom. alors Lac de Guiers est-ce que am na aussi préparation bu spécifique boo def jëmale ko ci combat bi ndax Boy Niang dangereux bu mu dangereux ci yow. waaw xam nga lamb ak mbër bu nekk ni ngay préparé mbër dina mën a la combat bii bokk na ci combat bu gën a fort combat bii nii bokk na ci combat bu gën a fort. lu ko waral. parce que loolu duñ ko mën a wax mais après combat bi dinaa la lan moo xam ne damaa fonk combat bi. Père Thiandoum lamb combat bi ci li nga xam ne la déggee numéro 2 ci kàttanu yàlla incha allah bu ñu xëyee. mais combat dama ci liggéey man. lan particularité bi am ci loolu la du ko def. xaaral ma ñu wax la combat bi dama ko préparé ay coach wër ma entraîné ma ci plan yëpp parce que yonent bi dama ci entraîné ba feebar. waaye bi moom mais nag am na loo xamante ne duñ ko wax mu jëm kaw mais gis nga combat bii nii ku yaakaar ne dama ci nelaw benn centimètre wala moom dafa yaakaar dinaa ko ci may benn lu ndaw mu ngi wax ba combat bii laa gën a fonk laa wax sama carrière. waaw combat yi nga mos a am yëpp. déggoo ma combat yi ma am yëpp combat bii laa gën a fonk. dama bëgg ay nitam xam loolu ne combat bii dama ko jël au cœur. ñoom jaruñu koy xam man maa ko war a xam. samay nit waruñu koo xam man maa ko war a xam man ngay bëreel. Père Bécaye yaa may dégg gars yi tàmm nañu communication bi ci Lac de Guiers. combat bi sama bakkan laaj teg combat bi sama combat entraîné naa ba sonn yanu naa ay poto lamp ak lépp mais affaire yi du loolu. dafa war def fulla ak fayda ma def fulla ak fayda ñu bëre xeex incha allahu rabi ñu ñaan suñu borom defal ñu ndam ci barke Cheikh Nassar Sarr incha allah. alors yéen ñaar dañ leen di xaar ci loolu nga wax Boy Niang. mais maa ngi parce que ñu bëri. lamb ji bari na mystique de. waaw bëri na mystique ah bagage bëri na mais Bécaye ñu bëri dañuy wax ne Lac de Guiers xaar sa borom ndax la. combat bi bañ a yàgg combat explosif ci jour boobu est-ce que mën ngeen ñu promettre loolu. waaw combat bi bañ a yàgg bari xeex neex bu nekk li nga wax ci signature bi boo ñëwee nga def. offensif. ay waaw mooy yoon sax parce que boo xoolee ci signature bi ak communication bi da ngay gis ni Lac de Guiers dafa guuxal Boy Niang da ngay gis ni Boy Niang dafa guuxal Lac de Guiers kon ci jour ba moom dañ ko ngeem nekk ci ginnaawam par rapport ak ñu ma seetaan gis naa ne ñëpp ñu ngi ci ginnaawam xanaa wala ñu bëgg mën nag jour ba mu ñëw di def gauche droite dafa war a ñëw rek ñu dëggal suñu bopp def flag fight incha allah. ngeen daje. incha allah lan looy tontu ci loolu looy tontu ci loolu. waaw loolu la ñu ko commencé mel. mbokk yi Bally ak sunu réalisateur am analyse boo xamante ni moom la ñuy defal. yéen a ngi ba tànn de. et Mbassa ñu bàyyi sunu réalisateur mu am analyse bu munul tegal. la bataille psychologique. ay techniciens ñu xool ko doog a dellu si waat réalisateur. am na technicien yu àddu jëmale. yooyu tàggoo Boy Niang. waaw Père dañoo war a bëre sax parce que loolu la gars yi di xaar ñun. parce que gars yi na ni yéen ñaar yéen a dàq calculer ci lamb. mais dañoo war a bëre de dañoo war a bëre xeex loolu mooy yoon moom la gars yi di xaar ñu bëre xeex parce que gars yi ñu lay xaar parce que lamb dafa neex te combat bi ñëpp dañ koy xaar la waa Pikine ñu ngi sama ginnaaw ak suma ay mbokk damay ñëw def flag fight incha allah. nag dégg nga Pape bu mujj. waaw dégg naa ko dégg naa ko bu baax a baax waaw combat bi dina neex Bécaye lu leer la la combat bi combat bu neex te kenn du téye sa bopp. dégg nga ma la wax combat bi combat bu neex lay doon combat bu neex lay doon. wallaahi combat bu neex lay doon moom xam na loolu waaw. combat bu neex lay doon. waaw kon yaakaar naa ni mbokk yi drapeau maire Guédiawaye Aliou Sall Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2 war koo bëre Baye Ndiaye. Père Bécaye waaw. comme kàddu moom bëgg a jàllale ko waaw ayca. mooy dafa am monument boo xamante ni dafa jóge biir Guédiawaye. waaw muy suñu papa ma Fadal. maa ngi koy jàllale waa kër bu baax a baax a baax. parce que xam nga la moo tax
dem naa fa. waaw jaale naa parce que dafa nekk koo xamante ne monument la woon ci làmb. waaw monument la woon biir Géejawaay di ko ñaanal waa këram képp koo xamante ne yaa ngi ñaanal Lac de Guiers numéro 2 muy waa Tivaouane di waa Touba di waa Kaolack di Chérif ak ku mënti doon Ndiassane Laayeen yi bàyyuma kenn képp kuy ñaan rek dama ñaanal ñaan ñii muy sama yaay Moussa Koudiour ak sama papa Mor Fadam ak bépp mboolem jullit bi nga xamante ne moom fi tëdd maa ngi leen di jaale baax a baax di ko jaale waa Géejawaay gépp ak axul lamb waaw. yal na leen yàlla xare àjjana. amiin amiin amiin. barke Yonent bi Alaaji Maalik yaakaar naa ne. yàlla may leen tal yàlla may leen fekke kenn ku ci nekk à 100% voire à 200% de ses moyens li ñu leen di ñaaxee rek mooy ki leen tëgg seen génération la bokk. dafa jël alalam investir ko ci ay ndaw yu nga xam ne dañuy bay seen waar ci wàllu làmb ba ñu ràññee leen ci.